أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لو هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. mbokk yi waa réew mi safoo seen chaîne bii di Kabir TV noo ngi am mbir del siwaat ak yéen ci seen jotaay waxtaan yi nga xam ni noo ngi ko dippee islam et société ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit maas ji joxukaay wi ci jàppandalu Serigne Mansour Diouf ci wàllu xarala di nuyu nag borom bërëb bi di Mouhamadul Kabir yàlla yokk ko xéwal ak kattan ba fi mu bëgg a jëmee réew mi ci wàllu diine bi ci wàllu société sunu borom daal di ko koy kattanal nuyu itam ay collaborateur am ki collaboratrice am di nuyu kilifa diine ci réew mi di nuyu njiitu réew mi le président du village Macky Sall ak ay jawriñam di ñaan Sénégal yàlla wàccee fi jàmm di ñaan allahumma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yaji'u salaam tabaaraka wa ta'aala yaa zal jalaali wal ikram ci barkeetu bu tedd bi yàlla wàccee jàmm ci réew mi ñoo ngi ndokkeel nag bépp juut bu nekk ci àdduna bi wërngal këpp ci weer wu mag wi ñu nekk muy Chaabaan nag wax naa leen ni moom la wolof fi tuddee baraxlu weer la woo xam ni itam fii ci Sénégal léegi sax xëy na nit ñi soppeeku noonu ba bokkatuñu ci ñooñu nga xam ne daan gëm yi nga xam ni kenn xamul woon lan la ak fu ñu ko teg ci ay wàllu ay gaafak ay baraxlu daa gaaw ak kenn du ci mayee soxnaak ba sax ku bëggoon takk soxna da ngay daxanteeg baraxlu bi ay kenn du ci nangam ak boo ciy tukki da nga koy wàññeek mébét boo ci am amaana du jag yooyu moom xewi na ñu ngi sant yàlla di gërëm sunu jàngalekat yeeg sunu ustaas yi nga xam ni méngale nañu seen dund lanu jàng ak la nga xam ne mooy seen dund ba ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci loolu nga xam ne gën nañ ko ci xelu bu njëkk ba nga xam ne xëy na li sunu maam El Hadji Moustapha Guèye doon wax rek ndeysaan mu doon ñu koy ñaanal sunu borom mu wàcce ma ci kawam di war a jeexitalu ceddo moom daa bari lu toll ni barax lu weer woo xam ni ñu koy wax Chaabaan muy weer woo xam ni moom la Sayyidina sallam wax ni mooy sama weer ndax ku ne xam na ni ñetti weer yi rangaloo yëpp ay weeri promotion la ñu ay weeru xéwal promotion nag bu ñu koy wax ci Sénégal bu opérateur téléphonique yi bu ñu xëyee wax ni tey am na pourcentage temps boo gëndee téeméer am nangam ñetti weer yi rang yëpp ay weeri promotion la promotion wu yàlla nag ndegam Sénégal promotion wu kon opérateur téléphonique yi ay 100% ki 200% promotion wu yàlla nag kenn xamul naka la koy fayee ndax wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallaahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla mooy multiplier nu mu ko neexee la muy fay muy weeru rajab di weeram shahrullahi rajab Chaabaan weeru yoon ci yàlla ba sallam la Ramadan di weeru umma bi incha allah léegi nag ñu wutoon ci ay gaaf boole ko ci weer wi ne moom la waaye nag ñu ngi sant yàlla ba loolu nga xam ni kenn xamatul jeex na ci réew mi amaana ñu tuuti rek ñoo dese boobu xalaat te suba gu ne nga gis nit ñi di ci génn bon ñuy sant borom bi ci bés bu màgg bii nga xam ne la ñu nekk tey muy talaata. di juróom-ñaari fan ci weeru mars 2023 waaye nag méngoo ak fukki fan ak juróom ci weeru Chaabaan 1444 ca gàddaay ga moom la ñu nekk nii tey ñu koy wax nisfu Chaabaan nag nisfu mooy genn wàll ci compte arab nisfu noo ngi ci 15e jour bu Chaabaan bés bii nag mbokk yi ma taxaw di wax ak yéen fii ñuy defee émission bi muy institut islamique de Dakar nga xam ni kenn ku ci ne ci doomu réew mi am nga fi place ñëw taxaw wax fi ngeen gis décor bi mu rafete lool di nuyu directeur général bi
muy monsieur Thierno Ka ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi di nuyu docteur Mouhamadou Mokhtar ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci buntu bi ñoom ñëpp ndeysaan ñu ñuy tatagal saa yu fi ñëwee nga gis béréb bu rafet la ñu ñëw fii di waxtaane tey ci talaata ji di waxtaane jëm ci wàllu nisfu Shaaban mbokk yi tey bés bi yonent bi saa salaam da ko bëggoon fonk ko doon ci woor daan ko digal nit ñi ndax dafa waxoon ni bés bii ñuy wax nisfu Shaaban ci la ñuy yóbbu jëf ñu la ñuy yéegal jëf yi jaam ñi ci borom bi subhaanahu wa taala ci la ñuy yéegal jëf yi mu doon wax nag bi ñu ko laajee lu tax ngay woor bés bii di Shaaban nisfu Shaaban mu ne bëgg naa day sopp naa man bu samay jëf buy egg fa yàlla mu fekk ma woor loolooyu sababu di woor bés bi ñu nekk tey muy nisfu Shaaban nisfu Shaaban itam mbokk yi ku ne xam na ni ci la alxuraan bawoo woon ca bërëb ba yàlla ne moom rek ko xam waaye bir na ni guddi googu la alxuraan wàcc ci asamaan si ñu tiim guddi googu nag alxuraan moo ñëwal ci sootu dooxaan wax ñu ne idaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa munziriin guddi googu itam bokk la guddi laylatul xadri bii guddi moom la yàlla la alxuraan mu bawoo fa yàlla ñëw fii laylatul xadri nag mooy guddi gi nga xam ni ci la ñuy wàccee li nga xam ni moom la Jibril alayhi salaam di yéeg saa yu amee li xew mu dem jël ca indi lañ ko indi ndeysaan bon guddi gu màgg la ngeen jàpp événement yooyu ci xew ci la ñu wàcce alxuraan jëlee ko fa borom bi fa mu nekk indi ko fii boo demee ci tubaab bi ñu ngi ko tuddee la nuit de la décision guddi googu la ñuy wax ni képp ku nar a juddu ci guddi googu la ñuy wax ni ci ngay juddu ku war a faatu itam guddi googu lañ koy dogal ci guddi googu lañ koy dogal moo tax guddi googu rak loolu la guddi goo xam ni ci la ñuy jëlee ay nit ci béréb yu tàng yooyu ñuy wax sawara di leen goreel leen yóbbu aljana guddi la goo xam ni itam ci la lépp di màgg lépp di sax décision bu nu mën a jël rek guddi googu lañ koy jëlee moo tax guddi googu nuy sant mbokk yi ñu di ci woor astafurlah bis bi ñu di ci woor guddi gi ñu ci naafila di ci jaamu yàlla di ci saraxe Shaaban nag am na benn parti koy wax nañu ni jullit bu ne ku yàlla wërsëgal war nga ayu bés bu ne nga am loo teg ayu bés mooy comme talaata gi ñu nekk bu ñëwaatee ba ñëwaat parce que ñeenti ayu bés a am ci weer saa yu ñëwee rek nga am loo teg sa wet am loo dimbalee jullit ñi am loo jox nit ñi sarax leen ko muy weer la it boo xam ni woot ci daf ci war a bari ndax wér na ci hadis yu bari ni amul benn weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko woor lu raw weeru Shaaban daan na ci woor ba sunu yaay Aïcha daan ci jaaxle di ko laaj lii lu mu bu ma saan taxaw di ci julli daan na rukkoo ay xeeti rukkoo yooyu mu tegee jëbi ci kaw suuf sunu yaay Aïcha nee na dama daan dem léeg-léeg sëgg bi day yàgg ba nga xam ne damay dem di ko jéem a xool laal baaraamu tànk bi ba mu yëngal ko ma xam ni kii bawoo fi bu ma sërmalee nee na man Aïcha loo ma laalee ni mu ne dama foogoon ni da ngaa dem ci rukkoo ba lan nga doon ñaan muy dama doon ñaan yàlla njëggal ci sama bopp waaye dama doon ñaan njëggal itam ci suma xeet bon ngeen gis ni weeru spécial la muy weeram alam nanu ko xaar ci Shaaban bu Shaaban ñëwee daanaka dafay taxawee rek na yonent bi taxawee woon ci def lu baax yokku ko ndax yonent bi mooy lu baax ci boppam waaye bu Shaaban amee dafa daan triplé wu ca na mu daan defee lu baax ci générosité bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxee nga fetasu bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxee ngay jaabante Makka dem di dikk bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay organiser ay cantak lu ne nga dugg ci
te yow mënoo dimbali sa moroom mënoo dimbali sa mbokk mu nekk ci détresse mënoo itam leel sa mbokk moo xam ni dafa xiif ndax nee na moom sallam nee na dimbali sama mbokk jullit mu am lu mu lekk am lu mu naan sauvé ko ci détresse moo ma gënal tëju suma jàkkee ji weer di jaamu yàlla woo ñuy def istixaaf maanaam ngeen xam ni dafa ànd ak julli ànd ak woor nee na wut lu sama benn mbokk jullit jëfandikoo moo ma gënal fuuf ndeysaan dëkkee ci jàkka di jaamu yàlla guddi ak bëccëg boole ci julli ak woor weer wi nag occasion la weer wi nit day yokk générosité te ku bëgg yonent bi da ngay généreux képp ku bëgg yonent bi képp koo gis mu ne la dama bëgg yonent généreux wul kooku bëggul yonent bi la générosité baax la woon ak taaru yonent yàlla sallam ndax Sénégal ngay gis koo xam ne antan na di xool moroomam mu nekk ci ay coono yu doy waar moom nag muy dund bu neex moo ko waa këram waa gi nekk ci toftoon bu koy may ay ñaar téeméer rek ay téeméer rek te mu war ko mën a dimbali te yonent bi sallam dañu waxoon ni dafa daan joxe ba dootul deseet dara bu xëyee léeg-léeg ñu ne ko mu ne joxe naa ko këram dafa amoon ñu fa daan dugg di lekk di naan rek léegi nag nga dégg ku ne la contexte yi dafa wuute ndax bokkul waaye de loolu njuumte la ndax loolu ci jikko la waaw la générosité ci jikko la kon yàlla ñu yàlla may ñu am générosité du prophète am na ñuy taxawee ci sunuy mbokk ndax lu fi waay def te dimbali woo sa mbokk jaamu woo yàlla nag déggoo nee na ci hadiis boobu dimbali sama mbokk jox ko mu lekk jox ko mu naan moo ma gënal dëkkee woor ak julli naafi la ci sama jàkk ji moo ma ko gënal fuuf muy jaamu yàlla bu màgg boobu ba mbokk yi nanu góorgóorlu ci weer wi ci jàppale doomu aadama yi dimbali leen génne leen ci ay situation xool nan nga leen mën a tendre la main ñu génn ci yi nga xam ni ay bëggoo ci nekk bëggoo itam sa mbokk nekk ci sa xarit waaye nga antan seetaan sa mbokk jullit ci ay situation yoo xam ni yu xaw a doy waar la bon mbokk yi ñu jox leen cadeau boobu muy weer wi nga xam ne mooy weeru Chaban nga xam ne tey ji talaata jii ñu ne mooy nisfu Chaban muy guddi gu rëy woo xam ni jaamu leen ci yàlla woor leen ci sàkku leen ci njëggalu yàlla tuub leen ngeen àndoon ak seen mbokk seen xarit Mass Dieye ci waxukaay wi àndoon ak Mansour ci xarala di leen wax wa axiru daawana alhamdulilah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla defuloo kenn luy